أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu nu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof. ñoo ngi leen di waxati assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi dikkaan nañ ak yéen ci jotaay yu am solo yi ni ànd ak yéen tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci secret basmala mooy bismillahi rahmaani rahim. ñu fas yéene kaa indi nag ci ay yoon yu wuute waaye yoon yëpp nekk ay yoon yoo xam ne ay yoonu njariñ kese la. fas yéene nañ kaa indi ci basmala boo ko bëggee jëfandikoo ci wàllu aajo. am nga aajo joo xam ne dafa jafe lool te faju naka ngay jëfandikoo basmala ba aajo jooju faju ci lu gaaw a gaaw dinañ ci ñëw incha allah. naka la ñuy jëfandikoo basmala mooy bismillahi rahmaani rahim ci yoon woo xam ne wàllu kaaraange la. da nga am loo ragal nga bëgg suñ borom musal la ci naka nga mën a jëfandikoo basmala ba suñ borom musal la ci loolu. ba tey dinañ ci dikk ci secret basmala naka nga mën a jëfandikoo basmala ci wàllu not wala nopp. incha allah rabbi fas yéene nañoo indi ay secret yu wuute lool ci basmala muy bismillahi rahmaani rahim. moo tax bala ñuy gën a sori ci vidéo bi wala ñuy gën a yaatal dañuy defati ab fàttali comme niñ koy faral di def ci sunu vidéo di la wax yow mi gan ci page bi bu fekkee ne abonné ko ci chaîne bi ñoo ngi lay wax nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatu ci la gëne. li la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew ñaar yëpp dañ koy def. dañuy def seet gii ni muy seetu ramlu à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew boo ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi dees na la defal seet gu leer wala listixaar gu leer muy numéro yi 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci 77 668 28 28 incha allah rabbi yow mi bëgg a def lu listixaar à distance boo ñu contacter dina la defal listixaar gu leer nañ incha allah. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi ñoo ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yu whatsapp lañu. boo ñu contacter foo man di nekk ci àdduna bi boo defee sa commande di nga ci jot ci ni mu gën a gaawee. mbokk yi xanaa dañ leen a xamal tuuti rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musxam làmboo na ko
ndax day garab gu bari njariñ lool yemut ci wàllu kàttan kese waaye bari na feebar yu doomu aadama di weyaale te garab gi di ko faj ba mu wér waaye nag njariñ yi dañ ciy tudd ñett rek yeneen yi si des képp ku yàlla dogal ba nga jël ko di nga xam njariñ li la wax tam nekk ci garab gi mbokk yi garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay yokk kàttan bu baax a baax a baax garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay yokk maniyu bu baax a baax mbokk yi garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan yii lu néew la rek ci ay njariñam yun tudd waaye ay njariñam ëpp na lii fuuf képp ku yàlla dogal ba nga yittewoo ko boo ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 incha allahu rabbi foo man di nekk boo defee sa commande di nga ci jot ci ni mu gën a gaawee incha allah kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi neen indi tey muy basmala muy lu yéeme lool mbokk yi képp koo xam ne yàlla dafa dogal ngay dugg ci mbir ak mbir ma lu man di doon nga tàmbalee ko bismillah suñ borom dina la kàttanal ba mbir mooma nga yeggale ko ci alhamdulillah mbokk yi képp koo xam ne da ngay dem ci barab boo xam ne da nga fa lagar lor maanaam da ngay dem ci barab boo xam ne da nga faa xaw a ragal kenn lor la fa bala ngay dem fexeel ba def bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon nga tefli ko ci sa loxo raay ko ci sa xar kanam barab ba lu mu daase ak lu mu doy waar di nga dem ci jàmm di nga dëkkaat ci jàmm képp koo xam ne da nga am gone te mu bari ay jooy lool te xamoo lan la fexeel ba bindal ko bismillahi rahmaani rahim 66 fois nga takkal ko incha allahu rabbi lu mu mën di doon garab gone gi dina mujj am jàmm lool mbokk yi ku am aajo joo xam ne daf la jaaxal ba xamoo nooy def ba mu faju lii ma lay digal wallahi lancim boo ko defee aajo ja dina faju ci lu gaaw ak aajo jo lu mu mën di doon nag fexeel ba toog ci barab bu weet nga yor njàpp yor sa kurus fexe ba wérdu 12 000 basmala 12 fukki junne ak ñaar basmala nga wérdu ko diirum ñetti fan nga ñaan say soxla mbokk yi lii de képp ku ko def aajo joo man di am jum man di doon suñ borom dina ko faj ci barke basmala bu fekkee ne loolu dafay xaw a jafe ci yow 12 minutes da nga koy séddale ci waxtu juróom yi boo ko xaajee juróomi xaaj boo jullee fajar nga wérdu benn xaaj bi boo jullee tisbaar wérdu benn xaaj bi boo jullee takkusaan wérdu benn xaaj bi boo jullee gee wérdu benn xaaj bi nga def ko incha allahu rabbi aajo joo man di am jum man di doon jërul dem ci sëriñ defal li boo ko defee suñ borom saafara ko ci ni mu gën a gaawee mbokk yi képp kuy def waxtu woo xëyee bala ngay def dara nga wérdu basmala mooy bismillahi rahmaani rahim 111 xaw ma ban bis waaye bis boobu moom jàmm rek ngay am kenn du la ci mën a lor ak mbindeef bu mu mën di doon nag mbokk yi képp ku yàlla dimbale ba nga mën ko nga bindulu basmala 1111 nga def ko ndomba goo xam ni yaa ngi koy awee deru jaan nga takk ko kuy jéema jël lu bon jëme ko ci yow incha allah kooku dina mujj nekk ko yërëm basmala ay njariñam mbokk yi bari na lool xëy na vidéo bi moo xaw a gudd dinañ ci dikkaat ci yeneen vidéo ci lenn ci ay njariñam waaye daal li ñu mën a wax daal mooy képp kuy tëdd guddi kum man di doon na nga fexe ba wérdu bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon nga raay ko ci sax bopp guddi googu xawma lan waaye jàmm rek ngay am incha allah rabbi kon xam naa lii lañ am tuuti ci yéene pour tënkal leen ko ci njariñ yi basmala lamboo di la wax yow mi seetaan vidéo bi bu la amalee njariñ ñu ngi lay wax nga abonné te partage ko nag mu gën a yaatu di la wax yow mi bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar man nga ñu contacter ci numéro yi incha allah rabbi yow mi nga xam ne da nga yittewoo garabi kattan yi mi garabi musxam yi ñi ngi lay xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi
wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu